asalaamaaleykum wa rahmatullah man la seen mbokk seen xarit Fatima Diallo di leen présenter émission bu bees émission bi nag mi ngi tudd fii la xewee carte sur table donc émission bi nag c'est tous les mercredis de 14h à 15h fii lay xewee ci biir Jama TV tey nag suñu premier numéro ñu ngi ciy dalal imam Ibrahima Diop bu Comico donc ñu bàyyi ko rek moo présenté wu imam asalaamaaleykum tafaddal. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu soxna Fatima ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara tabaarakallah di nuyu mbokk yi nga xam ne ñi ngi janook ñun di safoo Jama TV di leen jaajëfal ci seenu teewlu waaye ñu ngi nuyu personnel Jama TV yëpp ñu nuyu bi ñu koy njëkkee teg ci loxo DG mu seddale ko ñëpp ñaan yàlla mu jàppale leen ci liggéey bi barkel ko. amin amin ya rabbal alamin oustaz su loolu weesoo rek ñu dem ci régie régie defal ñu sunu image yooyu avant loolu rek ñu daal di profité nuyu sunu mbokk halpulaar yi haray on hiwrama on juurama buy wona seeɗa ko min siɗɗo mon Fatima Diallo donc émission ko émission kesso émission no inne ko ɗo ɗum warre carte sur table ko ɗo kadi in laaɓirta poyi e nder Jama TV donc émission no waɗa tous les mercredis de 14h à 15h hande noon ko toɓo ngon addi au retard ɗo hara ɓen accino hakke inchallah tafaddal régie. ko kan la ko kan la donc voix donc image yooyu noonu ngeen gis moom moo nekk image yi nga xamante ne donc thème bi ñuy waxtaanee ci loolu noonu la ñuy wax donc ñu ngi wax ci les femmes de ménage jànq yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi di ñu liggéeyal ñun jigéen ñi buñ fa nekkul donc jànq yooyu noonu donc ñoom ñoo nekk di jooy ñaxtu ci comportement bi nga xamante ne ñun jigéen ñi en tant que jigéen ñun ñoo ngi leen koy teg donc image yooyu noonu ngeen gis benn ci jànq yi nga xamante ne fi muy fanaan moo nekk noonu donc ñu indi rek ay li nga xamante ne moom lay leeral li ko métti dëggantaan jaay donc régie ñu déglu loolu. donc daa mel ni kii boobu jàppandiwul donc ñu wax bàyyi rek oustaz image yooyu noonu ñun ñoo ko gisandoo donc kenn ci jànq yi nga xamante ne ci biir kër yi lay liggéeyee donc moom moo ñu yóbbante image yooyu noonu di wane fi muy tëdd te kenn tegu ko moroomu jigéenam la donc fa la dem di liggéey di daan dooleem donc kooku doomam yi dañuy tëdd fu baax di lekk gu baax moom donc ay desit lay naan day lay lekk du moins donc jus yi aussi su desee la donc tërine boobu noonu moom lañ wone nii donc xoolal bale bu mu yore donc ak néeg bi nga xamante ne moom lay fanaan matelas bu baax daanaka amu fa donc fa lay fanaan bu yeewoo suba mu fas yéenee nag liggéey kër gi te la ñuy togg tamit ca biir kër ga moo koy togg bu ko defee ñëpp lekkandoo ko est-ce que kooku war naa mën a tëdd ci tëddaay bii nii. tabaarakallah bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala nabi rahma wa ala alihi wa sahbihi alkiram soxna Fatima laaj nga laaj bu am solo mais incha allahu taala bu ñu leeralee li war patron ci jànq bi dina nekk tontu ci lii nga laaj danga may ma njëkk a wax baatu jànq wala bon li muy tekki baatu bon wala jànq wala surga wala mbindaan li muy tekki mooy kuy daan dooleem ñu koy fay ñun ñoo suufeel baat bi ñàkkal ko solo mais baat bi baat bu noble la maanaam jànq wala nga ni bon wala nga ni surga wala nga ni mbindaan du kenn ku dul kuy daan dooleem ñu koy fay ñun léeg-léeg ñuy wax baatu mbindaan
baat bi ne ku xamul li muy tekki da nga koy soofal lool ñàkkal ko solo suufeel ko mais mbindaan li muy tekki mooy képp kuy daan dooleem ñu koy fay fi ne man mii di wax ak yow damay jàngale arab man mbindaan laa surga laa damay daan sama doole ñu may fay tey si tey njiitu réew mi yàlla na ko yàlla sàmm yokk ko wér soo ne woon surga askan wi la wala mbindaanu askan wi la am ku ñaawal baat bi fekk baat bi li muy tekki dañ ko déggut soo ko waxoon ci tubaab tabarkàlla ci lañ koy gën a dégg mbindaan surga mooy serviteur ki servir dara ñu koy fay njiitu réew mi serviteur de la nation la loolu baatu tubaab la mais ci wolof mooy surga askan wi la mbindaanu askan wi la kuy liggéey ku ne ñu lay fay surga nga mbindaan nga serviteur nga kon looloo dafa laaj ñu comprendre que su ko defee kii ñu tuddee bon wala jànq ñu xam ne day daan doolam ñu koy fay métier bu noobul la yor mais kenn war ko suufeel kenn war ko ñàkkal solo may leeral tamit bon bi ci lay njëkkee li ko war ci liggéey bi li ma ciy njëkk a wax mooy bon bi na bàyyi xel ne li muy def liggéey bi ak jaamu yàlla la ak jaamu yàlla la jaamu yàlla googu nag dafa am na ko yàlla bëggee mooy na ko rafetal te sellal ko wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin la yàlla wax looy def lu ne ak lu mu mën a doon ci xeetu jaamu yàlla na nga ko rafetal na nga ko def ni nga ko war a defee loolu benn la beneen bi moom jànq bi na bàyyi xel ne responsable la lii mu yor mooy liggéeyu jànq responsable la ci te loolu responsabilité boobu ëllëg yàlla daf ko koy laaj bu ñu delloo ci waxu yonent bi fi muy waxee sallallahu alayhi wa sallam kullukum raa'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati ku ci ne ci yéen sàmm ga maanaam ku ci ne la ngay yëngatu responsable nga ca ëllëg yàlla dalee laaj noo ko doxalee woon borom kër gu góor gi borom kër gu jigéen gi ba ci bon bi nekk ci kër gi lii muy liggéey ci kër gi bale nettoyer nax gone togg yooyu yëpp ëllëg yàlla da koy laaj naka la ko doxalee woon donc bon bi foog mu bàyyi xel loolu beneen bi na bàyyi xel nii nag liggéeyu bii muy liggéey ci kër gi pour mu jaar yoon dafa laaj mu dégg ndigal ki ko sant mu dégg ndigalam nam ko santee mu defee ko lu mu bëggul ci kër gi bu mu ko fi def waaw ndax ki la jël dafa signé ak yow engagement war laa fay ni la lii laa bëgg kon soo bëggee seen relation jaar yoon fexeel ba dégg ndigalam liggéey ba nam ko bëggee nga defee ko noonu ñaara ngoog bi ci mujj pour liggéey bi mën a mucc ayib mooy jànq bi nay bàyyi xel ni yàllaa ngi ko tiim dëgg la oustaz su fi patron bi nekkul yàllaa ngi fi loolu la ñuy wax muraqaba moom la yonente wax ittaqillaha haythu ma kunta foo mën a nekk na nga fa ragal yàlla la ngay def même bu la kenn contrôlé wul jàppal ne yàlla mi ngi lay contrôlé kon liggéeyu kër gi yëpp na jaar yoon bul ni rek ki ma ko sant newu fi naa ko def nu ma ko bëggee déedéet newu fi mais yàllaa ngi la tiim niveau boobu jànq bu ca toll nga xam ne sa conscience moo lay contrôlé su boobaa liggéey booy def daa ko perfectionné daa ko sellal def ko niñ ko war a defee donc def naa benn introduction ci jànq bi nekk ci kër gi liggéey pour liggéey mën a jaar yoon foog tout d'abord mu bàyyi xel ni li muy def ak jaamu yàlla la loolu benn la mu bàyyi xel ni moom responsable la liggéey bii mu nekk di ko def ëllëg yàlla dina ko laaj naka la ko doxalee woon mu bàyyi xel tamit ni ki ko jël dafa am lu mu ko sant na góorgóorlu wéyal ndigal loolu beneen bu mu bàyyi xel nag ni waxtu wuy liggéey bi même ki ko sant bu fi nekkul yàlla mi nga xam moo ko tiim te dara ump ko mi ngi ko tiim lu mu def xam na ko donc loolu laa naa ko ubbee ci liggéey jànq bi nag ñu doog a ñëw nag ci yi nga xam moo ko war ci kër gi oustaz bàyyi nga wax ji fu am solo mooy nit ki fu mu nekk rek su ma déggee sa wax bu wax nit ki fu mu nekk rek na nekk koo xamante ku ragal yàlla donc ragal yàlla mooy tax nit ki vraiment fu mu mën a nekk mu sóor yàlla xam ne li muy def donc yàlla ngi ko ciy gis yàlla la ci njëkk a signanteel contrat donc su ma déggee sa wax bu baax donc kii téye aussi li muy téye aussi mooy ki mu téye donc yàlla moo ko jox donc pour mu téye ko su ma déggee sa wax bu baax donc su ko defee ñoom ñaar ñëpp am nañ sàmm wante donc kon rek ñu delluwaat rek ci régie donc mu indil ñu li nga xamante ne sànq moom lañ doon xaar rahmatullah soxna Fatima maa ngi lay nuyu di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay
di kontaan ci émission bi ngay def di ñaan yàlla yal na yàlla yàggal taxawaay bi nga yàgg kaa def liñ ci bëgg yàlla yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal yàgg nañ ko bëgg waaye gisuñu ku ñu dooleel ndax ñun jànq yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey nekk ci kër yi di liggéey muy xale ak mag ñu ngi dund loo xamante ni ci kër yi kuñ ko wax nga téye sa gémmiñ man de duma ne kenn gis naa ko duma ne kenn dégg naa waaye man maa ko dund man personnellement tey ci ki may liggéeyee bi may commencé ci moom dana ma bëgg naa togg bu saf liggéey bu set ku mën a togg ma ne ko kon de di nga kontaan ndax man damaa bëgg waañ soobee yàlla léegi su mën a toggalee nga xool su fekkee ne nduroon naa sa togg nga wax premier jour dafa ñëw taxaw mun naa ma defal lii mën naa ko tee ngaa bàyyi ma def lii mun naa defal lii mën naa ko tee ba ci yàlla ma fekk si ko ci toggoom togg bi yàqu deuxièmement mu bàyyi mën na ko léegi bàyyi ma togg mu ne ma nii la ñuy toggee ñu dem même pas une semaine mu ne ma mu jugee marché patron damaa yaakaar ne su jugee marché te ñun ñu ngi dëkk ba 3e fa la waañ bi nekk su jugee marché li mu war a def dafa war a woote ne jànq yi kiy togg na ñëw jël si nduggam waaye daf ko ñëw aj bàyyi foofu benn jànq bu ndaw bi dem jëli ko yéegal ko ci kaw bi mu ko yéegee ci kaw ki ma fa fekk mu doon togg te kooku man maa ko waroon a remplacer daf ko waroon a dàq ndax nee na kooku mënu togg léegi au lieu que mu dàq ko léegi mu xalaat ne tabaski bi léegi mu ñëw te du am ku ko liggéeyal mu téye ko après suñu tabaski ba ñëw mu dàq ko léegi nag kooku laa jël moo ñëw jël ndugg bi daal di dugal ci frigo bi daal di teg ma wàcc ci suuf nuyu ko jëfal ko añ mu añ ba pare ma nuyu ko na ko la ñuy togg reer mu ne ma soo eggee mbuusu wal bi mi ngi foofu ma ne ko waaw mu ne ma nga jël ñaari yabooy nga boole ko nga defal bulet ma ne tamit xaw ma lu mu wax pour man mbuusu wal bi nga xam ne moom lañ wal jëni moom la ma wax ndax su ne ma waxoon jënu ton bi ngay jël wal ko dëbb ko te danga koy dëbb ak sa loxo nga defal ko ton nga defal ko stafiru la bulet man dinaa comprendre waaye loolu la ma wax man tamit ma ñëw ubbi frigo bi ma ne xale bu jigéen bi nga mu ne mi ngi ci jëni mi ngi ci frigo bi ma xool ma gis mbuusu wal bi jël boole ko yaaree booy dank ko commencé togg bi mu xamante ni timis jot na ba léegi ma pare mu daal di ñëw ne ma ñam bulet bi ma jox ko mu ñam bu mu ñamee bulet bi mu ne ma lan mooy sa bër mu ne ko lii mu ne ma yow lii nan lañ koy mën a toggee man xaw ma maa fi doog a ñëw te li tax ma def loolu comme que yàpp da ngay génne lu toll ak libre yàpp nga war cee tibb 5 plats wala 4 plats kon man su ma toggee bulet bu toll noonu duma benn ndax dama naan comme que ñun li ñu togg ci yàpp même pas 1 kilo matu kilo libre lay tollool kon yàpp bi baax na ma togg ko mu daal dem harcelé c'est ça c'est immédiatement ci la ma harcelé wax ma taxaw moo xam ne ko comme que man dama fii doo ñëw même pas une semaine nga baal ma su ëllëgee dinaa contrôler mais bi gën a insister wax mu ñëw ma ne ko baal ma yaay maa ma ne ko baal ma mu dem ma pare ba raxas ba teg mu ñëwaat yuuxu wa ma wax lu ko neex ma toog di jooy ma ne kii moom comme que man maa ngi fi doog a ñëw toggaguma fi mataguma semaine def naa erreur nee naa ko baal ma waaw mënuma baal ma camoufler xam ne kuy ut moo war a muñ ma muñ loolu mu jàll bàyyi mu seet beneen yoon bi soo xëyee suba teel gi du nangu nga dem fa tànk jëkkër ji demul tànk paa bi demul du nangu nga laaj ko léegi da ngay préférer nga toog xaar ba paa bi dem nga dog koo laaj soo yéexee dem mu ne tax nga dem te su paa bi dem doo yéeg da ngay obligé di wàccee 3e di baagante ba xam na paa bi dem nga dog koo mën a laaj soo ne ko salaamaaleykum xeelul lay njëkk a def su lay fay fayin bu ñaaw la lay fay nga ñëw ne ko looy togg bala mu ma loo wax looy togg dina la xas wax la lu ko neex doog la wax looy togg nga doog a wàcc ñëw togg un jour mu génn dem bi mu demee mu ñëw mu ne woo na ki nga xam ne mooy chef bi na ko maa ngi ñëw te chef bi nee na woowu ko waxu ko ne ko maa ngi ñëw dana ma anga nday mu ne ko mi ngi nii mu jox ma mu ne ma yàpp bi ngay togg dafa ndaw mu ne ko yàpp bi yaa ne ma may togg benn mu ne ma déggal li ma la wax rek xale yi neen dafa ndaw del togg lu bëri
ma ne waaw te moom moo ma wax may togg benn mbuus léegi bi nga xamante ni egsi na ma tàngal ceeb bi ñu tombé ñu noddu tàkkusaan 5 heures ma ne beneen jànq demal nga laaj ko ba xam mu ñëw comme tem ñu tàngal ko yóbbu ko mu sedd tombé muy julli comme que moom heure boobu da koy julli rek mu yuuxu ko ma dem tàngal ceeb bi yóbbu mu ne li tax man damay régime pour lan ngeen may ñëw di ma laaj ban heure ngay ba xam ñu indi añ bi magay toll ni yéen ngeen ne faajaaral di ñëw di ma laaj lan la man damay régime yuuxuñu ci kanam ma doon wax mu ne ko ñun ñoo la tooñ baañ ñu man lu mu wax de dama naan ko baañ ñu ndax bëgg jàmm bëgg faa nekk bëgg liggéey moo tax ma koy baalu waaye pas ñàkk fayda léegi bi nga xamante ni wax na loolu ma daal ne koy bàyyi ñëw yéeg continuer sama liggéey pour man bàyyi na lépp si def fa jaar cooy la commencé waxaat naan ratatatata di wax bu lu mu gën a ñaawee mu tibbee ko fa ma ne ko waaw man wax bi démb waxoon nañ ko dootuñu ko defati ki nga xam ne mooy jërbaat ci kër gi di jërbaata jëkkëram di jigéen ñëw ne yéen da ngeen a war a nangu service ndax mën na ko ban service ndax service bi ñu koy defal dañu koy defal mu ñëw ñu jox ko añ mu yónni ñu def mu sant ñu defal ko ñu toggal ko lu mu ne liggéeyloo ñu liggéey ko kan la ngeen bëgg mu ne waaw moom dafa bëgg su demee ngay jël sa téléphone di ko woo naan ko fan nga toll ak nangu mën na ko dama lay wax man aw ma crédit bu may woowee nit moom su demee ba nga xam ne génn nam léegi mu egsi moo war a woote tàngalal ma leen ñu tàngal c'est simple waaye quand nag mooy dem di jël sama crédit aw ma ko deuxièmement service bu ma yëgul mënuma koo dox ndax su fekkee ne moom soxla nañu donte que man damaa tëdd bu guddi mu ñëw wax ma ko sax dinaa ko defa jàppee ko ne nday ju ma juut waaye nag dama leen koy teel a wax mu bàyyi noonu mu sedd mu mere ci soo koy nuyu dalay xeelu soo koy wax mu ne ne 6 heures du matin mu jékki-jékki ñëw fekk suñu néegi tëju mu ubbi ko ndax man 6 heures su ma yeewoo damay julli delloo sama buntu mu ñëw fëgg fërëj ubbi néegi sama lal yi ngeen di tëdd lal bi 1 million te yàlla xam na ak yonent bi lal bi man ku ma ko fa jaayoon 100 000 ak armoire bi ma doy lalu importé yi waaw samay doom tëdduñu ci ngeen tëdd ba heure bi borom kër gi 4 heures du matin lay jukk ngeen di tëdd ba heure bi 6 heures laa la ñuy wax de ci koy wax nga xamante ne liggéey togg lay liggéey juux wax lu ko neex daal di génn dem ma naa ne man de soo yeewoo 4 heures du matin la ngay def xanaa doo dem continuer rek nekk ci waañ bi di togg te moom du nangu nga ñëw fa su fa paa bi nekkee ma bàyyi mu sedd mu wax lu ko neex seen néegi forox yeeg wax bu ñaaw bu ne mu wax bu ñaaw bu ne ñu wax ko suñu yeewoo parfois duñu am ndékki kafe nga fay fekk doo am mburu wala kafe nga fay fekk doo am suukar wala doo fa fekk dara mburu sax doo ko fekk ñoom ñu dem seen hôtel ndékki yow yaay obligé jënd suñu waree fóot suñu tën yi normalement patron moo ko war a jox jànqam mu fóot ci ay tën danaan oma bu ko kenn laal soo leen bëggee loolu fóote ngeen dem jëndal seen bopp paas bi nga xam ne moo ñu ko war a jox suñu wàcce duñu ko jox te soo ko laajee mu tuddal la musiba soo tayee mu ne la soo la 2 kilos nga soo 2 kilos li ngay tibb mën na 5 duñu añ wala su reer day manqué ñun duñu reer ñun duñ def loolu ñun ci ñun lay manqué ñu wëlbati ko waa dem di jëndaat lekk di lekk suñu xaalis kon benn instant bi dootu ko jar ndax jànq su fekkee ne mooy jox boppam ndékki su lekk manqué moo koy jox boppam muy añ muy reer paas moom moo koy jox boppam te ngeen waxaale ko kon jaratul muy liggéey ndax su ko génnee ci salaire am mu jeex de loolu la ñuy dund ci kër yi ak leneen ak leneen yoo xam ne soo ko doon wax fii ba suba doo xam ndax benn instant la. waaw oustaz comme nu mu ko waxee boo ko doon wax fii ba suba doo ko jeexal donc diggante toujours jànq bi liggéey ci biir kër gi dégg nga ko léegi oustaz nee na lekk gi donc bu manqué ci ñoom lay manqué donc est-ce que loolu lu war la est-ce que nit ki donc du fekkente ne nit ki daf lay liggéeyal est-ce que yow waroo toujours di nemmeeku ndax moom lekk na am déet mais yow sa biir rek ñeneen ñi ci des ñoom seen yoon nekku ci puisque juróo ko est-ce que bu fekkente ne sa doom dëggantaan njaay la est-ce que di nga doxalee noonu wala keneen doxalee noonu ak sa doom nga yëg ko ëllëg est-ce que dina neex nit ki donc war nañoo xoolaat toogaay donc oustaz tafaddal waaw léegi patron bi bon bi da ko war a jàppee doomam am ci moom yërmande am ci moom gentillesse
yërmande gi mu am ci doom mu am ko ci bon bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoroon na ay bon nag ñun mooy mbindaan mu jigéen moom yu góor la yoroon mais la valable woon ci ku góor ki mooy valable ci ku jigéen ki da leen daan toppatoo lim daan lekk ñoom ci la ñuy lekk bon bi surga bi daawul togg ñam indil ko mu jox koy desit déedéet ñoo daan bokk lekk maanaam daawul lekk bàyyi bon bi lim daan lekk ci la bon bi di lekk wax na ko ci benn xadis ixwaanukum xawalukum gis na seen bon yi ngeen yor ci kër gi seeni mbokk lañu da ngeen leen jàppee comme doom ngeen uuf leen uuf bu rafet yaatu ci ñoom am yërmande ci ñoom li ñuy lekk na nekk lekk gu baax dëgg la oustaz bu lekk bàyyi leen bu lekk gu baax jox leen desit ñam wii mu togg nee na bul lekk lépp bàyyi ko même su ngeen bokkul lekk nee na su ngeen mënee bokk lekk ci lekk gi ngeen bokk benn béréb moo gën mais su loolu amul it na nga ko tibbal ci lii mu togg indi la nga di ci lekk mu lekk ci famille tëddit na baax maanaam def ko ni sa doom ni nga aaree sa doom muy tëdd fu baax set loolu moom it ne tëdd fu baax dëgg la oustaz yor ko yor bu rafet ba mu yëg ni moom këri way juróom la nekk bu ko defee dafay sawar lool ci liggéey bi ba dina def lu mu mën ba def sa loxo mënu ko kon donc wax ji mi ngi dellu si waat ci njaatige mooy patron bi jàppee bon bi ni doomam loolu su amee rek jëflanteeg moom dana rafet ci wàllu lekk ga ci wàllu naan ba ci paas yi mu jàmbat nii te waxal nañ ko dana ca taxaw def ko du ko yuuxu du gëdd du saaga waaw problème bi fii la nekk nag est-ce que nit ki comme moom dafa ñëw liggéey si di daan doole sa biir kër est-ce que kooku war nga même bu fekkente ne def nga erreur war nga ci nekk mu baalu la ak sax nga topp ci rek di ko ci wax yu ñaaw à chaque fois déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni seen bon yi ngeen yor ci kër gi seen jaboot lañ nit nag matul jaboot léeg-léeg mu def ay bêtises def rëcc yaa ngi dégg mais bu ko toppee baal ko moom danaa wax na ngeen leen baal 70 fois ci bis bi daan na ko wax waaw bu tooñoon ci bis bi baal ko 70 fois kenn du moom yonent bi kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale ci relation diggante patron bi ak bon dama ne xajul fii moom ni mu yoree woon bon yi dafa yéeme dëgg la bu ñu ci dellu woon jàngal ko nit ñi jafe-jafe du am diggante bon bi ak patron est-ce que nag bu ñu delluwaatee ci xissa ni nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la téye woon ay jaamam ñoom du ñu woon ay jànq sax mais ay jaam la ñu woon waaw donc ni nga xamante ne noonu leen téye woon est-ce que ñoom tamit amuñu woon benn jouet est-ce que ñoom daan nañ def erreur comme jànq yi léegi ni ñuy def waaye jànq yi tamit gars yi nee nañ dañoo doy waar rek dañoo doy waar ñoom it waaw erreur du mën a ñàkk ci doomu aadama dëgg la yonent bi yoroon na ay surga yu daan def erreur ma jox la Anas ci surga yonent la bokkoon bu doon tey dañuy radiyallahu anhu dañuy wax ni ci surga yonent la bokkoon dëgg la oustaz daan na ko yónni mu génn am feneen fu mu def bàyyi yonent ba mais yonent bi génn ñëw fekk ko mu taxaw ne ko Anas yónni wu ma la woon mu ne kay ana la ma la yónnee woon dem naa birik wala tax ngay taxawaal mu damaa gis xale yi di foore ma ñëw xool ànd ak ñoom mais ñëw fa di ko yuuxu da koo baal jéggal ko te xam ni matali doomu aadama moo waral lool dëgg la oustaz yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoroon na benn surga bu ñuy wax Zaydu booy la woon Zaydu xam naa ne xissam du fi xaj lépp mais li ma ci bëgg a indi rek mooy wax yorin bi yonent bi yoroon ay surga yorin bu rafet yooyu te yorin boobu lañ bëgg patron bi yor ko jànq bi bon parce que benn la daf ko yërëmoon yërëm goo xam def ko doomam ba ay waajuram di wër Zaydu parce que Zaydu dañ ko jàppoon jaay ko ay waajuram di ko wër bañ ni mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waajuram ñëw ba Màkka laaj yonent bi ñu wax fi mu nekk mu ñëw ci moom ni ko Zaydu de sama doom la dama ko doon wër ma dégg ñu ni mi ngi ci yow dëgg la oustaz mu ni ko waaw mu ni ko dama bëgg léegi jox la xaalis nga delloo ma Zaydu moom la ñuy wax jotu yonent bi ko déet jaru ko bàyyil ma woo Zaydu bu ñëwee bu fekkee li mu bëgg mooy dem ànd ak yow ñibbi kër ga ma bàyyi ko su fekkee li mu tànn mooy des ak man ma téye ko mu ne Zaydu mu ne ko laa bëgg mu ne ko kaay Zaydu ñëw mu ne ko xàmmee nga kii mu ne ko waa sama papa la mu ne ko kii nag mu ne ko sama rakku papa la kon mu ni papa ji bismillah papa ji ni ko Zaydu yow laa doon wër nañ ñibbi nag nañ ñibbi mu ni ko papa man dama taamu resté ak waaju baax jii di Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam alayhi wa sallam ndax nim ma yoree dafa rafet
ba bëggatuma ñibbi. dëgg la loolu lu ci patron yi di jàngee. mooy jànq da nga ko war a yor bu rafet. ba ñaareel du sax bëgg dem seen kër. weekend day jot sax du demati. dëgg la man gis day sentir mi ngi ci këram. loolu laa bëgg a jàngal patron yi. dëgg la ci yor bi ñu war a yor jànq yi. dëgg la bàyyi ji ne ko mais Seydou yow bàyyi sa baay bàyyi sa yaay sa kër say mbokk say dëkk ngir nekk ak waa ji. mun ko kii ni mu baaxee ci man dafa yéeme. kenn du gis yonent bi di dem feneen. di dem feneen déedéet. noonu la resté ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu loolu histoire dama ko doon tënk rek. pour wax njaatige yi. muy patron yi. nañu yor jànq yor yi ñu rafet. nañ leen téye am ci ñoom gentillesse. am ci ñoom une bonne cohabitation xajoog ñoom. traité leen traitement bu rafet. dëgg la bu ñu leen di banaliser. ñoom dañuy daan seen doole mais bu ñu ñàkkal solo li ñuy def. liggéey bi ñuy def métier bu noble la dañuy daan seen doole. wallaay nañ leen oustaz. uuf comme uufee seen doole. wallaay oustaz. waaw bu ñëwee ci jànq bi. jànq bi. na def patron am yaay. déggal ko nag wax naa ko sànq jàll benn waxtaan nga déggal sa patron nag. su nee la toggeel nii toggeel noonu. baleel nii baleel noonu. fobeereel noonu. dëgg la lum la sant ci kër gi. ni lii laa bëgg góorgóorlu nga def loolu. loolu tax su ngeen ko defee di ngeen mën a juboo di ngeen mën a déggoo. mu ngoog di ngeen mën a juboo di ngeen mën a déggoo. mu ngoog. waaw oustaz suñu delloo rek ci li nga wax. donc xam naa daal li ko waral. est-ce que du yàqu-yàqu jikko yi. nga foog ndaxte bu njëkk ba malgré que diine amul woon. sama maam daf ko daan wax. mu ne nit ñi amoon na considération amoon na yëg-yëg mais léegi considération boobu noonu. même bu dul léegi sax si jànq ak jànq. mais léeg-léeg sax mbedd mi nga taseeg nit koo xamante ne daf lay doyadal. donc doyadal boobu noonu nit ñi jël léegi. di ko doyadal sa moroomu doomu aadama. est-ce que loolu lan moo ko waral loolu yàqu-yàqu jikko yi la. wala lan la. waaw yàqu-yàqu jikko yi moo jur loolu lépp. xam nga jikko su baaxee nit baax. moo tax lislaam lim gën a njëkk a jublu. mooy defar nit ñi. nit na ku koy defar da ngay defar jukko ja. su jukko ji baaxee. fu mu nekk baaxal fa. dëgg la Fatima développement bi ci jiitu mooy développement humain. dëgg la mooy njëkk a defar nit. kaw suuf lu fi nekk ci loxoy nit la nekk. relation yi ngay gis yépp diggante jëkkër ak jabar. nit ak dëkkandoom nit ak ki koy liggéeyal. nit ak jàngalekatam nit ak patron nit ak ku mën a séqal. bu fekkee jukko rafet na. relation bi lépp day rafet. seen jëflante dafay rafet. jukko yooyu na su yàqee nag. li muy jur mooy jëflante bu ñaaw. koo war a fonk doo ko war a fonk. koo war a respect doo ko jox respect. koo war a fonk bàyyi xel ni doomu aadama la kii doomu aadama la te doomu aadama moo gën ci li yàlla bind. loolu doo ko def. parce que jukko ji ñaaw moo ko waral. donc jukko ji ñaaw nag li ko indi mooy yar mu amatul. mais yar bu amee nam daan amee. jukko day rafet. nit ñi bëggante. nit ñi fonkante kenn du néewal doole sa morom kenn du doyalal sa morom doomu aadama ndax yàlla moo bind doomu aadama te doyadul da koo fonk lool ma ko kon li nga wax dëgg la yàqutu jukko yi moo indi loolu lépp donc pour kër yi baaxaat mbedd mi baaxaat jëflante yi baaxaat foo ñu delluwaat ci jukko yi nga xam mooy tax penc mën a jàkk valeurs yi nga xam moo taxoon dëkk bi baaxoon mbedd mi kër éducation foo ñu del si waat parce que éducation mooy tax ñu mën a am jukko yu baax mais éducation boobu noonu comme dafa bafoué léegi éducation boobu noonu ñuy wax nga xamante ne moom mooy baaxal jikko bi donc éducation boobu ci ñan ñoo ko négligé état la wala parents yi la ci boppam ñoo defatul éducation bi nga xamante ne moo war waaw éducation moom ñu bari dañ ci am wàll xëy na lépp du fi xaj xëy na bu thème bi nekkoon thème moom éducation mais comme la ci la bokk éducation ñu ci am wàll dafa bari dëgg la mais buñ ko doon xaaj ci téeméeri xaaj dañoo 90% yëpp papa ak yaay ñoo ko war a taxawee ñoom ñaar parce que ñoom ñaar seen loxo moo jiitu ci gune gi dëgg la yonent bi sallallahu day wax ni nit bu juddoo ci fitra la judd mooy feuille vierge dafa set wicc léppam moo baax pas-pas bu rafet la dikkee amul jukko ju ñaaw lu ca taq rek ay waajuram ñoo def négligence ba mu taq kon donc dañuy wax ni yar bi ñi ci am wàll bari na mais papa ak yaay ñoo ci ëppale état am na ci wàll donte bariwul jàngalekat bi am na ci wàll imam bi am na ci wàll ci yar sëriñ bi ustaas bi ki yor wàllu média te am na ci wàll même ñi dëkk nekk ci mbedd mi am nañ ci wàll maanaam dëkkandoo yi am nañ ci wàll ku ne da nga am part de responsabilité ci yaru gu ne donte nag ay waajur ñoo ci ëppale ñoo ñëpp nag bu ñu taxawee ci seen wareef ci wàllu yar comme nam amee woon démb rek yar bu baax bu amoo démb dafay dellusiwaat te loolu bu dellusiwaatee rek ñu amaat valeur yu baax bu ko defee yàqu-yàqu yu bari am ci penc mi agression yeeg ray nit ak yu bari dafay wàññi dëgg la mu ngoog
Oustaz macha allah kàddu yi rafet na macha allah Oustaz léegi su ko defee rek ñu demaat ci régie mu indil ñu suñu beneen rubrique bi voilà Oustaz kii ni régie incha allah donc indil ñu beneen fekk ñu fi ciel ouvert nekkuñu ci kër nekkuñu fenn ay parapluie lañ ñuy tagal pour protéger ñu naaj bi fii la jànk yi di toog di ut liggéey da ngay toog xaar yàlla ku sa wërsëg ñëw nga dem ki lay jël si xamoo ko yow miy dem xamoo fa ngay dem fekk yàlla rek moo fi nekk ak yonent bi parce que booy dem di liggéey tamit fa ngay dem xamoo lu ñu doon yow miy ñëw ña ngay fekk tamit xamuñu li nga doon condition de travail bi tamit metti na parce que léegi sax tane na parce que léegi jànk yi dañuy distinguer liggéey bi da ngay gis jànk boo xam ne danaan la man togg kese laay def ñii ne la ménage kese laay def ñii ne la fóot kese laay def parce que booleetuñu ko am nañ nag ñi koy boole mais am na ñoo xamante ne loolu moo leen gënal mais des fois da ngay dem si kër parce que ki nga xamante ne moo ñëw fii di ut jànk ki nga xam ne moo la liyee ak jànk bi xamul jànk bi day ñëw toog mu ne liggéey sàngam génn na pare nga mun a la waaw mu jël la soo demee ba foofu nag am na loo xam ne contre naag parce que liggéey mayante la ndax tey bu fekkente ne da ngeen a waxaante togg kese fobeere bokku ci patron bi xëy na la fobeeral ma couloir gi war nga ko mën a may parce que ëllëg di nga am dëj c'est imprévu di nga am ngénte c'est imprévu mais danga ko koy ñaan mu may la bis boobu nga dem say mbokk boo ñëwaatee bu lay fay du ko dagg kon yéen mun ngeen mayante sens tey jii nii nit ki mun na la dugalal loo xam ne bokk sa liggéey nga may ko te yàlla rek tax te xam ne ëllëg di nga ko soxla mais munoo dem foofu nekki ne la fompal ma fee nga ne ko duma ko def parce que waxaale wuñu ko et pourtant boo amee décès urgent da ngay dem ñëwaat sa liggéey mu may la ko doo nangu mu dagg la ko te parce que fan boobu liggéeyoo donc mayante la conséquences yi bari na da ngay gis jànk boo xamante ne liggéey taxu ko jóg ñu yóbbu la kër jàmbur téyewoo sa loxo fu ne nga fuyee fu kër jàmbur di def ay sàcc yi sew yoo xamante ne da nga koy xeeb mais ça peut te détruire parce que du sa alal moomoo ko bàyyi ko fa. dañuy gis patron yoo xam ne dañ ñime àkk dañuy jël jànk bi teg ko loo xamante ne àttan na ko mu leeral na la sa doom mi ngi si kaw lal gi di nelaw doo ko def loo sauf que liggéey boo xamante ne àttanu ko doomu jàmbur la dawalal yërmande ba pare nga war ko fay salaire am nga di ko dawloo wala nga jiñ ko sàcc wala loolu yëpp mooy li ma doon wax sànq ñàkk protection de travail bi mi ngi fi. comme li nga wax ne heure bu la neexee mën nga arrêté jànk bi tamit heure bu la neexee mën nga ko dàq à tout moment que ça soit guddi que ça soit bëccëg ti temps yow sa yoon nekku ci def na la li la nakari génnal sama kër ngay wax. donc protection boobu fekkonte ne am na liaison ci entre patron bi ak jànk bi patron balaa mu lay dàq dina ko xalaat jànk bi balaa muy jékki-jékki di bàyyi sa liggéey tamit dina ko xalaat. des fois nga gis jànk boo xam day dem ba teg añ bàyyi fa xale yi bàyyi fa lépp claqué porte bi dem parce que am na lu ko nakari. des fois nga gis patron boo xam day bàyyi ba jànk bi nelaw 0 heure 1 heure du matin mun na ko génnal sama kër loolu la arrivé sama yoon nekku si parce que amul protection ba pare amuñu doole da ngay joteeg patron bi won la ne maa la ëpp doole am naa xameel avocat yi samay xarit lañu gendarme yi samay xarit lañu menacé la nga daw bàyyi fa sa xaalis parce que da lay leer na boo ko affronté mun na jël avocat yow bon nga da ngay wër liggéey sa doole mayu la tey ngay dem di jël ay 350 000 wala 500 000 di ko fay avocat parce que boo ko amoon liggéeyal sa bopp léegi yow tu es obligé yow nga gedd fa sa xaalis loolu àq la parce que ki ñàkk balaa ñàkkam di fend fay ko mais yow jànk ñemee wàcc ay fanam yoo xam ne sonn na ko sa biir kër nga lekk ko sans souci xalaatoo si yàlla xalaatoo si yonante bi boo ko fayul fii tamit suba di nga ko fay jànk yi sikk nañu mais d'une part tamit patron yi tamit ay fautif lañu. am na ñoo xam ne nag bàyyi nañ jël jànk en plein air parce que dañ naan wóorul xamuñu leen ay dox daje lañ foofu dañuy préférer dem ci agence yi la plupart seen intérêt la ñuy jiital parce que comme li ma la waxoon rek da ngay dem si agence bi ñu dem fabriquer seen ay papier agence procédure bu mu laaj pour nga taxawal agence pour mën a protéger carrément la femme de ménage agence yu bëri duñ ko def papier de commerce registre yooyu ñu lay laaj ak yooyu yëpp am na ñoo xam ne duñ ci sonn parce que duñu nangoo di dem tribunal di am seen papier tout légal déedéet moo tax agence yi valable Sénégal bëri nañu de mais ñi ci valable de boo nee benn sax doone ñaar léegi nag dafa yomb nga toog rek
am jëkkër mu am xaalis nga am possibilité louer sa benn appartement wala sa benn studio teg fa ñaari bureau dem collecter say papier nga xam ne léegi loo bëgg ñu imprimer la ko nga teg nga ne agence laa yor def sa annonce am na ñoo xam ne sax fii la ñuy ñëw di dajale di xëy di jël par jour boo ñëwee ñu teg la agence ba ne entretien boo xam ne rien n'est légal dedans poser la ay 1000 questions collecter say dossier tegale ko nii nag ku dugg sa bureau yaakaar na yow tu es un agence légal or que tu n'es pas légal gis nga vie de femme de ménage yi femme de ménage rek ñoo ko mën a jël en charge ku jaarul ca femme de ménage mënoo gérer femme de ménage parce que yow tu t'en fous yaa ngi sa clim sa lépp mi ngi tàgg yaa ngi fay sa location xaas baa ngi dugg yow da ngay dem nga jël femme de ménage mu ñëw si sa bureau nga defal ko enquête mës nga liggéey waaw nga bind ñaata kër nga liggéey waaw nga bind kër yooyu ñaata fan nga fi am nga bind defar CV bu riche même si que li la femme de ménage bu wax sax t'es obligé d'ajouter quelque chose pour mën ko placer parce que sa weccet ngay xool patron bi ñëw nga ne ko voilà elle est gentille elle est comme ça baax na mën na liggéey li ne ci këyit gi rek la patron bi di lire ngeen coché am na si ñu bëri milieu bi ñu bëri jànguñu xamuñu sax yow li nga bind si papier bi patron bi mu ne si ci contrat bi 8 heures de temps lay liggéey par jour mu ne d'accord na parce que femme bi jàngul da nga koy coché loo rek mu coché contrat bi patron bi ñu ne ko waa femme bi léegi ñaata nga koy joxe agence bi produit agence bi la parce que loolu moo tax agence bi bëri ñu ngi lekk ak te xamuñu li ñuy lekk parce que yow jànk bi produit agence bi la du produit kii bi agence bi moo ko produit jaay ko ah allo waa madame Ndiaye am naa fi benn jànk de mais 75000 lay laaj agence bi mu ne waa d'accord mettre ma ko en rapport ma jël ko patron bi ñëw ci agence bi signé ak jànk bi 75000 yóbbu ko këram fin du mois bu jotee xaalis jànk bi agence la koy fay patron agence bi mooy woo jànk bi ne ko ça va am nga liggéey mu ne déedéet mu ne ko yor naa fi place su 50000 te fekk na place bi 75000 la man je déteste nga ne bu lijjanti li ma lay placé mais ak dafa am mënoo jël jànk waxaale ak patron bi 75000 mais fais le minimum. mais loolu mi ngi am ci biir agence yi. si loolu moo bëri si agence yi ak jànk bu ñu viré sa salaire agence di la fay par weer am na njuut njaaj am na tricherie. mais lu tax loolu noonu jànk yi ñoom ñoo koy d'accord ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy femme de ménage yi wala. parce que man du fekkente ne man damay liggéey. je préfère même bu fekkente ne man état bu ma jëlee man may liggéey sama bulletin de salaire daf ma koy jox bu weer bi dee damay dem banque tàllal sama loxo mais du ma xaar nit di ma ko jox du fekkente ne donc femme de ménage la au lieu que yow ngay dem ci agence bi donc agence bi moom c'est vrai que moom moo la utal liggéey mais yow sa bulletin boobu noonu war nga kaa mën a jël donc su sa xaalis bi mu ñëw tege sa loxo voilà moom lan la war a mën a am mooy mu oote ne léegi fay nañ la donc mu ne mois tel ak tel fay nañ la mu vérification mais pourquoi xaalis bi di jaar ci loxo man loolu laa comprendre lu tax ñoom ñu koy nangu. man su ma neexoon tey ma ubbi agence virtuelle yi ñoo bëri surtout les réseaux sociaux agence virtuelle da ngay toog sa ginnaaw téléphone def sa benn annonce na am naa kuy liggéey nangam jël numéro nit ñu collecté y a aucun travail qui se paye tu cherches du travail soxla woo fay parce que amoo yaa ngi wër. mais bëri na si ñoo xamante dañ naan yónnee ma 5000 wala yónnee ma 10 000 parce que da ngay wër liggéey yow tous les moyens sont bons pour yow nga liggéey mais préparation de dossier da ngay dugal li arnaque la seede yàlla arnaque la li ci ëpp ay arnaque la duñu wax dëgg dañuy traumatiser femme de ménage yi di la fen naa ma jox ma sa numéro wala nga ñëw fi boo demee ba agence ba nga toog mu naan waa pour ma amal la liggéey il faut nga fay 2000 tout près fii nii da ngay fay 5000 francs sa xaalis tëdd fa sa dossier tëdd fa ilaa yow ëbët duñ la fay duñ la woo. man loolu laa dee wax femme de ménage pourquoi yow ngay wut liggéey ba pare di fay. ngay wut di liggéey di fay yow amoo lu dul benn salaire u 50000 boo xamante ne nii donc léeg-léeg doyu la sax léegi ngay 50000 nga fay ci 5000 donc loolu noonu tamit léeg-léeg est-ce que ñoom amuñu ci part de responsabilité pour ñu arnaquer leen. dañ naan la mun naa la utal liggéey bu baax mais mun naa la utal liggéey 100000 francs mais chaque fin du mois da ngay fay 10 000. te ñoom dañ koy nangu. waaw dañ koy nangu elle est obligée d'accepter parce que dafa bëgg salaire bu baax man liggéey naa si benn ak agence liggéeyal naa ak agence benn école nettoyage ñibbi agence bi du ñu fay 50000 ñu dem ba ko kii ñëw Ebola à l'époque bi Ebola bi ñëwee ñu ne cas d'Ebola dugg na Sénégal
donc directeur école bi mu ne on est obligé femme de ménage yi ñuy def toute la journée donc il faut ñu yokk salaire yi mais borom agence bi xam nga lu mu teg ci salaire yi 10 000 francs muy 60 000 tu passes toute la journée là-bas sa ndékki yaa ko yor sa añ yaa ko yor ba pare pointé check pointé ci buntu toilette ji ku génn nga nettoyer pour éviter virus bi ñuy def noonu ba fin du mois jot ndekete on a doublé nos salaires à 100 000 francs moom il préfère dagg 40 000 parce que suñu salaire musul jaar ci man ci ñoom lay jaar mu la koy waree di la dagg par xaaj après dinaa la yónnee 20 000 yi tey si 30 000 yi dinaa la def nii mu ñuy dawloo ñu dem foofu di fayee ko suñu salaire fekk chauffeur bi wax nañ ñu ne maa yóbbu seen sec léegi am ngeen xaalis daal genre café yooyu parce que léegi yéen a ngi laal 100 000 francs te moom 10 000 la teg 40 000 yi mu doo ko ci poosam mais weekend day dem def ay réunion genre briefing yooyu ku ci nekk mu wax la sa sikk société bi nee na liggéeyoo société bi nee na nangam ak nangam bi ñuy wax ma ne ko yow ma ne ko man ku ñemee riibaa nga sunu émission bi donc fii la xewe ci biir Jama TV chaque fois fii la xewe chaque mercredi incha allah de 14h à 15h donc ñun ñoo gisandoo vidéo boobu noonu donc ñu demoon Liberté 6 rek defi woon benn micro trottoir bu ndaw rek donc poser question ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund lii ci biir kër yi donc bi ñu gisee li ñuy dund ci biir kër yi aussi gis nañ ne aussi y a une exploitation de la part des agences yi nga xamante ne ñoom nee nañ ay placement de femmes de ménage la ñuy def donc Oustaz ñoo ko déggandoo donc ñu bàyyi la rek nga farañ fàcceer ñu ko comme d'habitude rek day leer nañ laa bay pëy nder Jama TV do waaw xam naa dañuy jéem a tënk ci jàmbat yi ndaw si doon jàmbat am nay doléance yu bari yu mu wax daañ ci tudd njëkk a tudd benn mooy teg biñu leen teg liggéeyu diis yoo xam ne attanuñ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa àddu foofu dañu seen bon yi nekk ci kër gi bu leen teg liggéey bu bari boo xam attanuñ ko wala tukallifuhum maa yaglibuhum fa in kallaftumuhum fa aynuhum bon bi bu ko teg liggéey boo xam attanu ko boo ko joxee liggéey bu bari dimbali ko wool say doom ñu jàppale ko mais indi benn bon ci kër gi jël liggéey bépp jox ko te fayoo ko salaire bu tolloog loolu àq la say doom di tegle tànk kenn du laal dara lépp moo koy def loolu tamit àq la loolu àq la yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax faaw nga jox sa doom yi aussi li ñu mën ñu jàppale ñoom tam ñu ciy jàpp kii raxas la mën nga jox ko raxas jox ko mu raxas kii mënul raxas fomp la mën nga jox ko fomp nga jox ko mu jàppale fomp ko mu jàppale ko waaw yonent bi loolu la wax sallallahu alayhi wa sallam nee na bon yi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom bu leen bàyyi ak liggéey bi dëgg la da ngeen am ci ñoom yërmande bu leen jàppee jaam du ñu jaam ay doomu aadama lañ yu ñëw di daan seen doole kon na ngeen leen teg liggéey bi ñu àttan am na ndaw si lu mu wax ci wàllu fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àddu ni koo liggéeyloo ba waxtu fay jot fay ko bul daw ak fayam bu ko dawloo atul ajira xaqahu qabla an yajifa araqu moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam koo liggéeyloo ba waxtu fay jot fay ko bu ko dawloo waaw laata ñaqam di fer fay ko mooy bu waxtu fay jotee da fay ko su ko deful mi ngi gàddu àqam am na lu mu wax ci wàllu agence bi ki nga xam ni mooy jël jànq ni 100 000 lay fay agence bi dox ci digganteem ñëw ci ndaw si di ko jox 80 000 te ndaw si yëgu ko na bàyyi xel ne lekk na àqam 20 000 francs yooyu mu lekk lewu ko su fekkee ne dafa ñëw ci ndaw si ni ko ki lay liggéeyloo de 100 000 la lay fay mais man mi dox mbir mi ba mu sotti 100 000 francs yooyu de weer wu ne dinaa ci dagg 20 000 su ndaw si nangoo loola dara neewu ci ndax àqam la bàyyi mais su fekkee nanguwu ko waa ji di ko lekk ci suuf mi ngi lekk àqam te àqam boobu muy lekk comme baalu ko bu yowmal qiyaama dañ koy layoo xam naa ci tënk ndax temps baa ngi jeex si mais yi ñu waroon wax yëpp daanaka ndax sax xaajul daanaka ñu waroon développé yëpp waaw xam nga rek tey moom taw bi moo tax retard bi donc ñuy jégglu rek les chers spectateurs et les chères spectatrices ñu xam ne taw baa ñu xaw a tënk tey jii nii donc bu ñu jógee ci loolu rek ñu dem ci sunu beneen élément pour tënk ko rek ndaxte am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo war a ñëw def ci seen émission incha allah donc DG ñu tubal rek dama reer di fële te loolu jaaduwul tamaan la nga koy fay jaruñu ko dara 35 000 wala 25 000 wala 15 000 francs jaruñu ko lenn mais bañ a jaay boppam
bañ a def lu bon bañ a cagatu moo tax mu ñëw di liggéey ngir soo ko joxee mu mun a faj soxlam te la nga koy fay matu ko dara kon respecté leen mbindaan jox leen seen cër mbindaan day liggéey di bale di fóot di paase di teg añ di def lépp si biir kër gi raxas bool yi loolu si 25 000 francs wala si 30 000 ba pare nga bëgg kaa yab ba pare nga bëgg kaa fontoo te loolu du yoon. waaw Oustaz rek ñu tënk ko rek ñu jox la sa dernière kàddu tàggatoo rek incha allah donc heure bi moo ñu njatt bëgg nañoo bàyyi vraiment ubbi kii bi comme ça les spectateurs yi ñoom tamit ñu joxe seen xalaat mais xam naa dañ koy def rek ba beneen yoon incha allah voilà waaw li ñuy tàggatoo mooy ñu dénk ñaar ñi séq liggéey bi mooy patron bi ak bon bi dëgg la ni leen seen relation war na mën a rafet ci kaw bu fekkee ku ci ne la war ci sa morom yaa ngi koy respecté di ko sàmm bon bi da nga jël engagement signé contrat sa patron ne la lii nga laa bëgg nga liggéeyal ma ko loolu def ko mu mat sëkk bu ca dugal tappale bu ca dugal taf yëngal na liggéey bi jaar yoon su jaarul yoon yaa ngi lekk loo xam ne lew la munoo nekk jànq nag di liggéey ciit gu am nga dem ngénte lu am nga dem dëgg la tàggoo maa ngi dem birëb saa nga fekk demoo yaa ngi si biir kër toog loolu tam boo ko defee yaa ngi gàddu àq munoo nekk jànq ci kër gi di liggéey dëgg la Oustaz 1 heure de temps yaa ngi ci WhatsApp bi di connecté kañ ngay liggéey doo liggéey loolu tamit jaar loolu nag jànq yi liñ koy def bari na lu ñu koy def loolu nag dañuy nekk ci seen portable yi ba togg lu xam ba togg lu xam loolu tamit nañ ko wax bu baax loolu tamit jaaduwul ba duñu fomp bu set duñu fomp bu set waaw sécurité aussi du bàyyi ci kër gi sécurité dañ ko war a bàyyi xel ci kër gi borom kër gi daf la wax ne la bul entrer kenn kon bul entrer kenn dëgg la bu fi kenn dugg respecteel ordre yi nga xam ne da la ko jox ci kër gi dafa war a nekk ku dégg ndigal waaw ku dégg ndigal da ngay bàyyi xel ne lii nga nekk liggéey la liggéey bi jaamu yàlla la yàlla na wa ahsinu da ngeen rafetal lépp lu ngeen def nañ ko rafetal mooy na jaar yoon nañ ko perfectionné bu mu am benn matadi na lépp jaar yoon loolu tamit jànq bi foog mu bàyyi ci xel bu baax a baax dëgg la dafay daan dooleem na respecté waxtu xëy ak waxtu wàcc mais war a xëy 8 heures toog ba 10 heures ñëw indi say tappale say lay loolu tamit jaaduwul yooyu tamit na ci jànq bi bàyyi xel dëgg la patron bi wax naa ko sànq na bàyyi xel ni bon bi kuy daan dooleem la dëgg la na ko yërëm dëgg la na am ci moom ak mbaax na am ci moom ak laabir na ko jàppee doomam li muy lekk na ci jànq bi di lekk togg gi jànq gi togg nañ ci bokk lekk mais bu jànq bi togg ba àggal nga lekk jox ko ay desit ak ñamuy fanaan démb loolu tamit jëkkut fi sa doom di tëdd muy tëddin bu baax na fa jànq bay tëdd su feebaree dimbali ko mais ab jànq feebar nga war ko jàppale naan day tappale loolu jaadu dimbalil jànq bi yor ko yorin wu rafet ba weekend sa bu demee day yàkkamti ñu bisiwaat ci kër gi loolu tamit ñu ngi koy dénk ki nga xam ni wax dëgg yàlla mooy patron bi mu yor ko yor bu rafet kii tamit góorgóor ci liggéeyam seedal ko def ko ni mu ko war a defee su ko defee incha allah seen kër dafay neex su ko defee kër gi neex seen diggante mën na yàggu lool li daal lañ doon dénk tabarkàlla patron bi ak jànq bi di sant di jaajëfal bu baax waa Jama TV parce que thème bi ngeen indi tey thème de société la te thème de société yëpp la l'islam wax l'islam bàyyiwul dara ci lépp la wax xëy na ñi liñ ko déggul dëgg-dëgg moo defe ne l'islam daal mi ngi yem ci jàkka jaak daara jaak julleeg yooyu fekk l'islam lépp lu aju ci dund nit doomu aadama ci kaw suuf rek wax na ci bàyyiwul dara moom l'islam di ñaan yàlla jàppal leen bu baax a baax lii ngeen def muy benn participation ci luy jëmale réew mi kanam am na lu nit ñi jàmbat ci ay doléance ngeen ni woo ñu ci mën a wax ba saafar am ci ngeen def loolu tamit yàlla na yàlla fay leen ci yiw yàlla jàppaleen jëmal leen kanam fi ngeen bëgg àgg yàlla na yàlla àggal leen fa naa li nekk seen kanam muy projet chantier yàlla na ci yàlla jàpp ñu ngi kontaan bu baax ci invitation bi Fatima jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw Oustaz yow tamit ñi ngi lay jaajëfal di la jox sa wàccuwaay lu bëree bëri di la masawu ndax tey ji yoon bi nekkul lu yomb man ci yoon bi laa jaar gis naa jafe-jafe yi fa nekk donc yal na yàlla fay la lu bëree bëri guddal sa fan voilà may la wér bu ànd ak jaamu yàlla donc yàlla mën na ko sañ na ko yal na la ko yàlla defal su loolu weesoo rek donc su ko defee rek kër gi pour mu neex faaw ku nekk rek muy jànq bi mu def waree fam bi nga xamante ne moom loolu lañ ko fa indee ki nga xamante ne aussi moom mooy patron bi mu sàmmonteeg ak bi nga xamante ne moom la war ak ki nga xamante ne moom la indi ci biir këram mu bàyyi rek ne jàpp ne donc kii dama koo indi donc pour mu liggéeyal ma après ça jeex na mais dafa war a considérer kooku xam ne moom mënoon na toog ci place am ou bien doomam mën na toog ci place am ndaxte dund bu sotteegul moom comme ni ko Olof Njaay di waxee lu ne xej na ci yow boo ci demul sa doom mën na cee dem te yàlla kat
mayewul dafa able donc ñu ngi nuyu rek chers téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ñu ñuy suivre à travers Jama TV donc ci biir émission fii la xewee donc ñu ngi leen di nuyu rek di leen jaajëfal di leen jox rendez-vous rek prochainement inchallah à 15h 16h sur Jama TV avec la dame Fatima Diallo.